الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ إبراهيم نياس احضري لنا بهذا المحضر ولتأتنا بنصرة تأتي لنا بسبب gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy siifur ci direct bi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci dimanche bu nekk ci waxtu wi rawatina guddi yi ñu toll nga xam ne ñoo ngi ci téere boo xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass tuddee Sahadatul Anam te wax naa leen ne tur la ci turu bàyyi di téere boo xam ne njëriñ yim làq bari na lool ñeel képp koo xam ne ab julit nga rawatina koo xam ne woote wu nga ne yow taalibe Cheikh Ibrahima Niass nga te na ngay gëstu ay mbindam ñu nekkoon nag ci buntu bu njëkk tey ñu war a tàmbalee ci page 12 ci Sahadatul Anam ci tombab juróom-benneel ndax juróom-ñaari tomb lañ doon jàng yeggali nañ tomb yi nga xam ne mooy juróomeeli tomb bi tëjee woon ko ci buntu boo xam ne nag buntu bu daw yaram la Baye Niass radiyallahu anhu doon ñu jàngal ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk di wird doon ay taalibe Cheikh Tidiane yi wala nga noon sufiyanke di liggéey ak lu mu mën a doon rek mu ne mu digal la ne na nga continuer rek ne ci li nga ne fala taltafitu li kalaamihi koo xam ne dafay wax ne yéen ci bidaa ngeen nekk mu ne bu leen ko gestu da ngeen continuer rek yéen ci liggéey bi ngeen nekk mu ne buñ demee ba yowmal xiyaam danañ xam kan moo nekkoon ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg loolu nag li muy jàngale mooy dëgg joo xam ne damay wax ne mbir moo xam ne dañuy weerante dëgg la du dëgg wala du dëgg ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane ci la bokk ñuy weerante dëgg la wala du dëgg ñu ne Cheikh Amadou Fouti yi ci la bokk ñuy weerante dëgg la wala du dëgg ñu ne Seydi Hadji Malick ci la bokk ñuy weerante dëgg la wala du dëgg ñu ne Alaaji Abdoulaye Niass ci la bokk ñuy weerante dëgg la wala du dëgg ñu ne Cheikh Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam ci la bokk ñuy weerante dëgg la wala du dëgg ñu ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci la bokk ñu ne Maam Khalifa ci la bokk demet ba mu jeex man de damay wax ne loolu bu fekkee ne ay naxaate la it loolu na yooyu naxaate dëgg-dëgg ku ci nekk gannaaw boo toppee ci ginnaaw ñi aayatu ñu ñëw nag tey ci juróom-benneel bi muy al amalu wal kasbu lil maasi mooy liggéey ak sàkku dund bu lew masalan ut métier di ci daan sa doole ak métier bu mu mënti doon mu nekk métier bu dagan rek di leen koy yenu la sax nga di ko def ngir nga mën cee dundee te loolu nekk lu dagan loolu Cheikh Ibrahima nee na mënta ñàkk mu ne nag wala budda minal kaddi coono mënta ñàkk waxoon na ne man Cheikh Ibrahima sama discours dama cee dindi maanaam baat boobu ñuy wax raaxa kalimatu raaxa amul ci sama discours mooy moom du mos a noppalu saay bu nekk rek mu ngi yëngatu saay bu nekk mu ngi wax saay bu nekk mu ngi jëf du sonn mukk mu teg ci nag ne fa inna atyaba ma akala rajulun min kasbihi li gën a sell ci li góor di lekk mu ne loolu mooy mu tukkee ci lim fàggu góor lim fàggu mu di ko lekk loolu gën a dagan yaakaar naa ne kon nit lekk ci li nga fàggu moo gën lekk ci loo xam ne danga koy ñaanaatu wala di ko foraatu soo xoolee nag ci Jawaahir Rasaa'il boo demee ci page 40 ci lettre fukk ak juróom ñaar ci page 40 Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi fay jàngale lu am solo soo demee da nga fekk muy wax ne fa alam yaa aqi anni mustaqillun bil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar fi saahirin wal baatini bi imtisaali awamirihi wa ijtinaabi nawaayihi mu ne
wala boog alam ya aqi anni mustaqilun bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bil lisaani mu jiital làmmeñam wa qalami wa qawli wa fi'li mu ne na nga xam ne man sama soxla woo yëpp mooy digal nit ñi ñuy def lu baax ma leen di tere ñuy bàyyi lu bon man de ci loolu rek laa nekk ci suma xalimba nag li ma bind yëpp loolu la ci sama làmmeñ li may wax yëpp loolu la ci sama jëfit nag kenn du ci gis lu dul ne maa ngi tegtal nit ñi ci lu baax léeg-léeg nit di digle lu baax waaye su bindee mu uuteeg la mu wax léeg-léeg nit bind dara mu uuteeg waxam léeg-léeg itam nit wax dara mu uute ak jëfam waaye bàyyi nee na man bi lisaani wa qalami wa qawli wa fi'li yëpp dañu ma di dëggal nit ñi ñu dégg nga tegee ci yoonu njub bàyyi lépp lu yàlla tere ànd ak lépp lu yàlla digle mu wax nag ne mu ne loolu may def nag maa ngi koy def waxuma dégg nga nit ñi jàppee ko neneen ndax man li may digle dama koy jëf ba noppi doo koo digle mu ne wa anna laa ahmilu nnaasa illa ala taqwallahi mu ne nit ñi du ma leen dugal mukk ci lu ragal yàlla koo dégg mu ne la taalibe Cheikh Ibrahima Niass laa su fekkee ne taalibeem dëggu na rek mu ngi ci ak ragal yàlla ndax man ragal yàlla laa leen di digal waaye mu ne ban ragal yàlla parce que xam na ne am na nit ñoo xam ne dañuy soppi waxam léeg-léeg te ñu bëgg a indi ragal yàlla gi firee ko ragal yàlla koo xam ne kenn xamul nuñ ko firee mu ne ragal yàlla fi zahirin wal baatini bi ijtinaabi wala bi dégg nga bi imtisaali awamirihi wa ijtinaabi nawaayi maanaam nga temmoo ndigal yàlla yi bàyyi ay tereem nee na man foofu lay wax mu ne nag wal ijtimaau dégg nga li salawaatil xams sama nit ñëpp li ma leen di digal mooy nañ di dem ci jàkka yi wala ci jumaa yi di julli juróom suñ ko manee ci kër yañ nekk ñu fay dajee di julli juróom kon digal ma kenn mu ñàkk julli wa qiraatil wasifati ak ñuy jàng wasifa ci mbooloo loolu laa digle waxtu wu nekk am na benn lettre am sax dafa wax ne képp koo xam ne jot na sama lettre bi mu sàggan ba tarde benn wasifa ci bànneexu bakkanam ci lu ngànt na ñëpp seede ne bàyyi naa ko na ma bàyyi te itam du ma bàyyi kenn ndare bu yenentu bàyyi na la Cheikh Tidiane bàyyi na kon ku xëroon la ci jàng wasifa wa zikrillahi ca lettre ba tey maa ngi ci jawaay rasaayil mu ne ak tudd yàlla dégg nga sirran wa jahran ci li feeñ ak li nëbb tudd yàlla di wax ndànk di ko tudd ci kaw ñu ngi ci seen kurus yi sama taalibe yi buñ jógee ci kurus yi ñoo ngi ci daayira yi tudd yàlla ñoo ngi ci programme yi di tudd yàlla waaye duñ jógee ci tudd yàlla lii rek lay déglu man bàyyi wa qiraatil quran ak jàng al quran wa tilaawatil quran ak jàng al quran mu teg ci nag ne may sàkku tamit ci ñoom ñëpp mu ne wa talabi dégg wala amalu bi talabil alal wala bi talabi kasbil alal ma digal nit ñi nag nañ daw ñu sàkku ji maanaam liggéey ngir am lu dagan lu mën a dundee kon loolu wax la joo xam ne nag fa mu ko tëjee mooy fa man imtasala amri fala yastaqillu ila bi hada képp koo xam ne dangaa temmoo sama mbir yow lii rek ngay soxla mu ne waaye nag wa man lam yamtasil amri dégg nga koo xam ne temmoowul sama mbir nag fa ma ana bi saay bi sayfi man duuma borom jaasi duma dóor kenn jaasi kon foofu la ñuy sukkandiku ne darsu yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci téere Cheikh Ibrahima Niass forcé wuñ kenn ne lii ñu wax sañ nga ñoo wax ne nag lii ñu wax mooy dëgg ndax damaa wax ne képp koy wax waxu bàyyi sañ ngaa wax ne li ngay wax loolu mooy dëgg bépp taalibe boo xam ne uute na ak yow waxul dëgg bu fekkoon ne sama waxi bopp la ma wax mën naa uute ak la keneen wax mën naa uute ak la ma wax te kenn ku nekk su boobaa yàlla mën naa def sax mu nekk ci dëgg wala boog suñu borom rek moo xam ku nekk ci dëgg waaye ala kulli xaalin kuy nettali waxu bàyyi ñema ngaa waat ne li ngay nettali looloy dëgg ndax bàyyi du wax mukk ci bànneexu bakkanam te téere yi ñu jàngale ak kàddu yëpp waxu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bàyyi nag wax na ne dégg nga wa inna allaha laa yaqbalu ila tayyiba yàlla bëggul lu teey naa dafay junji ndax am na benn xadis boo xam ne xadis bu gudd la xadisu Abu Hurayra boo xam ne Sahih Muslim génnee na ko dégg nga direct am na satr bi am na ñuy jam ne inna allaha tayyibun laa yaqbalu ila tayyiba am na ñuy jéem a jam xadis ba waaye da ngay gis ne maanaa xadis bi wér na waaye nag Cheikh Ibrahima daf koo nettali fii rek wa yarwi an Seydina Omar mu ne soloo nañ ci Seydina Omar
wala yurwa an Seydina Omar solo nañ jëlee ci Seydina Omar radiyallahu anhu aji nettali na Omar moo wax ne laa yajlisu ahadukum wa yaqulu yarsuquni llah wa qad alimtum anna samaa la tumtiru sahaban dégg nga wala xat nee na kenn ci yéen bu mu toog rek naan allahumma ursuqni yow yàlla warsagal ma yàlla dana ma warsagal mu ne xam ngeen ne asamaan du taw mukk or asamaan du taw kayitu xaalis kon su ngeen bëggee am dem leen ngeen uti métier ngeen dem liggéey loolu tax ngeen dégg ñu am ne mbooloo boo xam ne dañ daan nekk ci jàkka ji di fa des mooy ahlu suffa seen ak njël benn daawuñ laaj kenn daawuñ sonn ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu nga fa ci jamono Seydina Aboubacar ñu nga fa bi ñëwee ba ci jamono Seydina Omar ibn al-Khattab nag Seydina Omar daf leen génnee na leen dem leen ngeen liggéeyi te ngeen xam ne asamaan ci du taw or asamaan ci du taw ay kayitu xaalis dem leen ngeen liggéey loolu moo tax suñu sëriñ bii di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dégg ngeen ko ci ndénkaaneem muy wax ne du ma digle dara bu duwut ne damaa jiitu ci jëf ko mu ne Sénégal li leen sonnal mooy mbay moo xam ne benn waxtu rek lay doon bu nawet jotee ñun ñëpp ñu bay su noor bi jotee ñu arrêté mu ne loolu moo ñu sonnal nañ commencé di bay noor bi mu ne fii nangu na jaxatu nangu na ñambi nangu na nangam ak na tamaate di lim xeet yim nangu mu ne nag na ngeen ko def yéen ñëpp waaye nag su ngeen gisee ma ne ci rek ne leen ci bàyyi daan na bay ceeb daan na bay ñambi daan na bay lépp loo xam ne dañ koy bay rek daan na ko bay te ku ne xam ne bu doon toog rek am lu mu dundee amoon na lu mu dundee waaye nit koo xam ne tukki na àdduna wërngal képp foo mos a dem ay buura lay dalal ay borom alal lay dalal te it mosoo leen a jàmbat benn soxla kooku yaakaar naa ne dëgg-dëgg ñàkkutoon dara ci àdduna ndax Baye radiyallahu anhu daf doon jàngale nit ki war a dundoo ngir mu nekk nit ku gore parce que wala bi dañuy wax ne balaa ngay gore da ngaa góor ci dara mooy doomu aadama war naa ñàkk ngir mu am loo xam ne lu ko dagan la ngir bañ tamit nit santaas ko su fekkee ne amuloo masalan tey am nga xam-xam lool waaye amuloo dara am na benn waay boo xam ne am na xaalis lool waaye amul dara ci xam-xam da lay ñoddi ci wetam di utiliser sa xam-xam bi di ko aj ci dara jaam ak boppam sañatoo wax dara na nga naan diw sàngam nee na lu tax moo la yoral sa dund moo la yoral oto bi ngay war moo la yoral gasoil moo la yoral nangam ak nangam métier moomu nag la Baye Niass di bañ parce que loolu day tax ñu eew nit ki ba mu ñàkk ngoreem moo tax ñu dal di ko wax ne mu dal di wax ne na ngeen uti liggéey yéen ñëpp ngeen sàkk wax na ci benn risalaam sax fa kullu si ilfatin bi ilfatihi borom métier bu nekk na nga jàpp ci sa métier bu adara jotee adral bu wasifa jotee wasifal bu waaye nag bu mu la yàqal sa liggéey na nga ut métier moo xam ne da nga ci nekk ngir nga mën ci amee dara ndax bu la kenn mën a contesté wax na ci benn leetaram boo xam ne ci Jawaahir Rasaa'il ay surafaaw la doon dénk yoo xam ne dañ doon ñëw fii ci sufiyanke yi di ut ci àddiya mu wax leen ne leen maa ngi leen di dénk ngeen génn ci seen métier mu suufe moom ndax métier moo xam ne da ngay dem rek ñu lay jox àddiya ngay laaj Baye Niass mu ne loolu métier mu suufe la mu ne nag maa ngi leen koy wax yéen doomi surafaaw yi na ngeen uti métier koo xam ne mun nga def commerce defal commerce bul toog rek naan yeneen tuy sama maam nit ñi dajee laajal la addiya nga dugal sa poos déedéet bul def loolu demal nga uti métier boo mënee commerce bàyyi mu ne na nga commerce bu fekkee mënuloo commerce bàyyi mu ne na nga enu ñu lay fay sax moom moo gën mu ne su fekkee ne nag mënuloo enu ñu lay fay mënuloo commerce mu ne na nga bind masalan demal di bind ñu lay fay mu ne nag su fekkee ne mënuloo ci benn yow mënuloo def commerce yow mënuloo dégg nga def benn métier su boobaa mu ne na nga enu ñu lay fay mënuloo enu mu ne na nga bind ñu lay fay maanaam bind ñu lay fay ndax am na ñoo xam ne soxla nañ bind sàngam nga bindal leen ñu fay la kon ci métier moomu ci ngay gis ne kon ndeke di bind wàllu ñaan yàlla wala lu mel noonu kenn mënul koo araamal wala nga ne Baye Niass daf koo aaye Baye aaye ko ndax nee na fal yakun dégg nga irfatukum fi Sénégal ak tijaara na nekk seen métier tijaara wala enu awil kitaaba wala bind kon loolu lépp mën naa nekk su ko defee nag doomu aadama bi na ut métier moo xam ne dana ko dimbale ngir mu mën a gore Seydina Omar ibn al-Khattab dàq leen ñoom ñëpp ne leen dem leen ngeen liggéey am na ñu ko mere woon waaye gannaaw si gi mereetuñ mu nettali leen ne leen dafa am benn waaye bu daan nekk ci jàkk ji fii di jaamu yàlla rek waxtu wu ne mu ngi julli mu ngi naafale mooy njëkk ci jàkk ji moo fi mujj
yonentu sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko waaw yow ana kan moo lay dundal sa kër sa njaboot mu ne ko suma benn mbokk daal moo nekk ci marché bi mooy liggéey moo may dundal yonentu bi ne ko ànd ak sa jaamu yàlla bi lu muy bari bari kooku moo la gën kon li muy tegtale mooy nit ki war naa bàyyi xel ci loolu su ko defee nag kon loolu it dafay valable ci ñun sëriñ si nga xam ne dañoo oote ne ay sëriñ lañ waaye dafay valable ci doomi sëriñ si nga xam ne seen santu baay wala seen santu maam ci la ñuy dajee addiya di leen jox ñu bàyyi xel ne mbir mi laajam addiya dong du doxal mbir mu ne nag bàyyi mu ne wa inna allaha yuhibbul mu'min al mu'tarif ba tey loolu dafay junj ci benn xadis boo xam ne imaamu tabaraani yi génne na ko ci mu'jam al awsat muy xadisu ibnu omar waaye toujours moom dafay junj rek su ko defee yooyu boo demee ci téere bi ci suuf da nga gis ne imaam cheikh imaamul akbar yàlla na yàlla yokku leeram def na ci liggéey bu am solo parce que def na taxrijul ahadis yëpp benn bu ne mu génnee ko wala ci téere ba mu ne ngeen mu dimbale la nga mën a dem wari ko parce que ki doon jàngale téere bi amutoon jot yi bugg laa jox lépp ndax buggutoon a guddal loolu moo tax mu tënk rek su ko defee nag yow mi nga xam ne yaay gëstu yaay dem seeti toppi maraaja yu fenn fu nekk nga dem gëstu ko loolu gën nañoo yombal suñu liggéey mu ne wa yakrahu abdul batal yàlla sib na jaam boo xam ne abdul batal mooy jaam boo xam ne moom dafa bëgg a toog rek ñu koy dundal maanaam amul benn métier bu mu bëgg ut ci boppam jéemul dara ci boppam moom daal dafay dem rek fu ne mu dem jox leen ma addiye suma maam jox leen ma sama addiye bàyyi ñu jox ko jox leen ma may leen ma kër ga dara nekkul fa ci loolu rek lay bëgg di dundee bàyyi mu ne wax nañ ci riwaaya ne yàlla dana bañ kooku noonu dégg nga mu teg ci nag ne ci alquran yàlla dafa wax ne fa iza faraxta fansab boo paree na nga dem loolu ci suuratu Sar'il kon dafay jàngale ne boo ñëwee julli ba julli gi noppi soo paree demal nga uti loo dunde soo ñëwee ci jàkka ji wasifa ba noppi demal uti loo dunde soo ñëwee ci xadra bi xadra ba noppi demal uti loo dunde fala budda munta ñàkk min attaati wal ibada li ajli al axira allati irtaalat muqabila wal amalu lid dunya mu ne munta ñàkk mukk ñu jaamu yàlla waaye munta ñàkk ñu liggéey masalan nañ jaamu yàlla ci topp yàlla ngir àllaaxira waaye nag nañ liggéey ngir àdduna bi ñu nekk ndax buñ nekk kenn jaamu kenn buñ nekk ci loxo kenn mu ne xaaloo wax nañ ne i'mal li dunyaaka ka annaka xaalidun fiha wa amal li axiratika ka annaka tamuutu qaddam mu ne wax nañ ne loolu xadis la bu yenentu wax waaye gis nga li tax Cheikh Ibrahima utilisé ko firndewut ne moom dafa wax ne xadis bi wér na parce que boo demee ci imaamul albani ci silsilaam dafa wax ne xadis bi daif la mooy li ñu wax waaye gis nga bàyyi daf ne xaalu waxut ne xaala rasul kon toujours yenn saa yi dafay sàmmwante ak bañ nga tuumaal ko wax ne mu ngi nii indi xadis boo xam ne wérul ci téeréem te it sax xadis boo xam ne daif la manees na koo jëfandikoo ci yenn masala yi te loolu da ngay gis ne bépp xadis bu daif boo xam ne Cheikh Ibrahima indi na ko ñu topp ko fekk daif la xadis boobu fekk na ñu mën koo utiliser ci yeneen barab amaana sax xadis boo xam ne bàyyi dina ko indi ay nit jàpp ne xadis bi daif la ci seen ak xam-xam waaye fekk Cheikh Ibrahima moom xam na lu wér na xadis bi daif la ndax ku yeggoon ci martabaab di gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te loolu ñun duñ ko weddi weerante wuñ ko kon xam nañ ne bépp xadis bu mu taxaw ne wér na rek xadis bu mu wér la loolu kenn bu mu sukkandiku rek kenn dootu ko dàqati ndax ku daan gis Yonent bi la raaytu rasulullahi dégg nga jëran wa yaqsatan bi baarisa am na feneen fu mu ne wa maa qaabani barran wala bahran Yonentu mustafad ci man ci géej gi ak ci jéer ji imam Saaraani ci tabaqaatam dafa am benn xadis bu ñu wax ne taarifuuni qabla an taabuduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa yaabuduuni ñu ne xadis boobu xadisun bila sanad la wala maaw yu bari daayifal ko waaye bi mu ñëwee moom Saaraani dafa wax ne xadis bi wér na ñu ne ko foo xamee ne wér na mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa gis laaj ko mu ne ma wér te imam Saaraani moomu daan gis Yonent bàyyi ko dàq gis Yonent bi foofu kon ñun amuñu weerante ne bàyyi xadis bu mu sukkandiku rek wér na waaye nag ci majaalu xam-xam il faut ñu nangu xadis boo xam ne ulama yi dañ koo jam suñ ko gisee ci téere Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu duñ fekk mukk benn xadis bu ulama yi jam bàyyi gis na xadis bi saxiix la sarix la parce que bàyyi gënoon koo dégg xadis ci jamonoom amul après jamonoom gën koo dégg xadis du am avant jamonoom kenn gënu koo dégg xadis te loolu waxam la moo wax ne alquran ak sunna ñoo di samay ñaari sëriñ yoo xam ne gisuma mbindeefam yàlla ci kaw suuf moo ma ko gën a dégg te bàyyi gis lu mu wax rek dëgg la ndax maa ngi tuqaanil hawa mu ne nag
su ko defee kon wal kasbu bil harasa masalan fàggu gi mën naa nekk ci mbay comme ni ma ko waxee ñu mën a am tooli sardin nañ bay ñu mën a bay nawet nañ bay ku mën a bay na nga bay li man yaqdir alayha ku ko mën wa tijaaratu ku ko mën nga dem defi commerce boo def rek baax na même bu dee vente en ligne baax na danga ci mën a amee sa wërsëg tuuti wa amal li axiratika dégg nga bopp wa liman yaxsha alqiyaam maanaam liman yaxsha alqiyaamu biha wa saa'irul xarfi mu ne ba tey liman yuxsinu alqiyaam biha commerce manees na koo def ki nga xam ne rafet na ko mën na commerce am na koo xam ne mënta def commerce parce que bu defee commerce dafay daanu commerce boo xam ne li nga am da nga koy mel ni ñu toog da ngay daanu commerce da ngay xam fi ngay jëndee xam yan marchandise nga war a jaay waaye marchandise boo xam ne xewi na nga dem jënd ko da ngay daanu parce que boo xamul marchandise ñu nekk ci jamono sedd nga dem jënd jamono tàngoor nit ñëpp di uti ventilo nga dem jënd ay pluvière yu diis ay jógin ñëw indi ko nit ñi ñu ko jënd bu nekkee ci jamono sedd nag boo ko ne mën nañ ko jënd ñun ñi nekk ci jamono école ñëpp di wax mbiri école yow nga dem jëndi leneen ñëw indi ñu ko jënd moo tax commerçant yu mag yi da ngay gis ne été bu nekk rek jamono bu nekk rek am na lu ñuy jaay su jamono ubbi école jotee ñu nga jublu ci kaye ya ñu nga jublu ci saag ya ñu nga jublu ci dàll ya ñu nga jublu ci robb xale yi ñu nga jublu ci ay yére vêtement ndax xam nañ ni loolu nit ñi dañ ko soxla bu weer koor jotee ñu nga ca tàndarma ya dégg nga ñu nga ca kaas ya ñu nga ca bool ya ñu nga ci lépp loo xam ne nit daf koy soxla ci weeru koor kooku moom moo rafetal maanaam xam naka la defee commerce bàyyi mu ne kooku na dem def commerce wasairal irfi mbooleem métier yi dara nekku ci métier bu xaraamul rek nit ki mun na ci téye di ci dundee boppam wala maay sax dañuy wax ne jaay sàngara dimbale kuy jaay sàngara xaraam na maanaam liggéey ci place bu ñuy jaay sàngara xaraam na waaye su dara desul lu liggéey ci place boobu rek nga am ngir mën koo dundee mën a dundee sa njaboot dañ koy atte ku gis medd ci àll boo gisee medd ci àll xiif daga na nga lekk ca bu fekkee du tukke mooy yàlla daga na nga lekk ca daga na nga dagg ci yóbbal waxtu boo gisee loo xam ne li ko gën la nga sànni kon dañuy gis ne ñi nekk bitim réew di liggéey day leen nekk ci barab yoo xam ne dafay araam ci jullit bi mu liggéeyee fa waaye lislaam daf leen koy mujj daganal ngir lan ngir amul beneen liggéey buñ jàpp waaye nag nañ ut beneen liggéey suñu amee beneen liggéey nañ ko bàyyi ndax kii lekk meddi ki kat waxtu bu gisee ñam bu dagan dafay sànni meddi ma bu ko lekkee dafay mujj araam ci mu kon fal xayaatu xibaaratun anil amal bàyyi mu ne dund bi dafay firi jëf fa man lam yaamal fa ka annahu mayitun mu ne koo xam ne liggéeyoo dara da nga mel ni ku dee amul dara loo xam ne def nga ko da nga mel ni ku dee parce que lépp looy def rek dañ la koy defal nit bu demee ba mënut a defal boppam dara su boobaa moom nit ku dee ñoo bokk yem moo tax nag waxtu woo mënee liggéeyal l'essentiel gi liggéey bi na nga ko teg ci lislaam ni mu ko bëggee ab julit lépp lu ci lislaam bañ nga bañ ko nga góorgóorlu lu la ci yàlla may nga man cee suturlu incha allah loolu mooy liñ bëgg mu ne nag wa bi sidqi niya yasirul amalu dunia lil axira mu ne rafet bu yéene nag mooy yóbbu jëfu àdduna yàlla soppi ko mu nekk jëfu àllaaxira masalan loolu mooy lan mooy yow bi ngay liggéey da ngaa rafetal sa yéene ci liggéey dafa loo ci dara lu arab te da ngay góorgóorlu rek di ñaq di daan sa doole gis nga loola mooy tax yàlla fay la ci yiw boo xam ne bu yowmal qiyaamee liggéey boobu dafay nekk yoon ñaar ndax lu tax mooy fal ahmaalu bi niyaat mu jinde xadis boo xam ne innama al ahmaalu bi niyaatin wa innama li kulli imrin ma nawa mooy xadis bi njëkk ci sahihul Buxaari xadis boo xam ne ñi nga xam ne tey sa maanaam danañu jàngale ci wàllu xadis danañ ci xuutu lool di ko ubbee seen bunt yi ndax wane ne yéene bu rafet lañu am léeg-léeg ñiy liggéey téere wala ñiy def nangam ñu ne innama al ahmaalu bi niyaatin wa innama li kulli imrin ma nawa nit ku ne lim yéene lay am da nga fekk sax ci benn wax bàyyi ne dégg nga annaasu ala xismayn nit ñi ñaari xaaj lañ minhum man talaba allah wa rasuluhu wa minhum man lam yatlub illa nafsuhu wa dégg nga wa saawaat yi nit ñi ñaari xaaj lañ am na koo xaaj boo xam ne yàlla ak yonent rek la ñuy sàkk waaye am na xaaj boo xam ne seen bakkan ak seen bànneexu bakkan rek la ñuy sàkk ñoom seen bopp rek lañ fi nekk mu ne nag loolu la xadis bi wax ne man kaana hijratuhu lillahi wa rasulihi fa inna hijratuhu lillahi wa rasulihi man kaana hijratuhu dégg nga li imraatin yankihuha dégg nga aw ba mu jeex mu ne fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi képp koo xam ne nga gàddaay ngir yàlla kab yenentu sa gàddaay yàlla kab yenentu la koo xam ne nga gàddaay ngir jigéen doo takk yow sa gàddaay ngir jigéen da nga takk rek ko gàddaay ngir aduna it la nga am ci aduna loolu rek mu ne nag mu indi laaya bi yàlla wax ne wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama danañ leen fay seen jëf yéen ñëpp yawmal qiyaama képp ku ne la nga jëf yawmal qiyaama loolu lañ lay fay
nañ yàlla xër ci jëf ju baax saabiyaan muy juróom ñaareel ba bàyyi indi ci wax ci li ñuy tuddee siyaasiya mooy politique mu ne inna al islam maa farraqa bayna diin wa siyaasiya foofu nag dama fiy taxaw ngir wane ne am na ñoo xam ne dañuy attaqué Baye Mbaye MC Niass mi nga xam ne doomu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu la di wane ne doomu Baye la lan moo tax muy politique léeg-léeg ñu attaqué Sëñ Mansour Jamil wane ne lan moo tax ñooñu di politique ma leen di fàttali ne leen Baye Niass radiyallahu anhu bañul waxul benn yoon ne nit ki bu mu politique bal sax nit ki dafa war a politique waaye politique am na fexe ba mu nekk politique boo xam ne ci dëgg rek la koy teg bu mu ko teg ci benn nger te man de ak ñu mel ni man am na njort bu rafet ne Baye Mbaye MC mii nga xam ne tey mu ngi ci géew politique bi xëy na di jonjog gaa ñii di ko saaga ñii di ko xas ñii di ko wax lu nekk ñenn ñi di ci ëppal ba yegg ci waajuram loolu dëgg-dëgg ñu ngi am rafet njort ne moom ci dëgg rek la ne ndax dégg nañ ko fan yi mu wax ci benn cas boo xam ne dafa taxaw ngir ubbi bëtu Sénégalais yépp war leen ne su fekkee ne lii doon na am indi coow ci réew mi dëgg-dëgg moom war a koo nëppee mu taxaw wax ko muy affaire soxna Adji Sarr ñu ne ko waroo ci woon wax ñenn ñi tuumaal ko ci ñenn ñi di ci dem bay saaga waajuram waaye loolu lépp damay wax ne moom li mu def loolu lislaam la Seydina Omar ak saxaaba yu bari ak taabiin yu bari dañuy faral di wax ne as-saakitu anil haqqi seytaanun agras ku noppi ci dëgg seytaane bu luuga te su demee ba am preuve yu leer ne Adji Sarr mii kat lii ci nekkoon lii ak lii moo ci nekk moom mu ne lii preuve bu leer la su boobaa su noppee rek dafay nekk seytaan kon du noppi li ko war mooy mu wax su waxee nag dafay sóoraale benn wax boo xam ne ci biir da nga ko dégg bàyyi indi ko ci mooy qulil haqq walaw kaana murran waxal dëgg donte dafay wex mooy wax dëgg bu wexee ci nit ki mooy dangaa wax dëgg foo xam ne bëgguñ dëgg fi ñuy mujj di la saaga di la xarab di la wax lu ñaaw di la tuumaal parce que dangaa wax dëgg waaye yow waxal dëgg rek su ko defee mucc nga yow su bàkkaar doon wàcc su mbugal doon wàcc yow da nga mucc parce que la moo tax mooy wax nga dëgg dégg nañ ci nag ñu bari di ci wax am na ci sax benn waa joo xam ne suñu mbokk la mooy Cheikh Ahmed Cissé waxoon naa bëgguma dugg sax ci domaine jàmbur waaye toujours live bi moo koy laaj parce que damaa dégg benn waxtaanu Baye Mbaye mu di jéggalu di wax ne Ahmed Cissé moomu dafa tooñ mujj tooñaat ko bay nettali programme bi amoon Gambie muy conférence bi nga xam ne imam doon na ko fa def te moom mii moo organisé woon programme boobu muy waa xaw ma ni ñu tuddati ñi doon def foofu programme man damaa bokkoon ci ñi demoon ci délégation imam Cheikh laa bokkoon imam Cheikh moomu yóbbuwaale woon keroog bi ñu demee hôtel bi ñu dal ñu ngi dal ci Paradise Hotel maanaam fi ñu dal chambre yi doyutoon parce que moom amutoon chambre yi doy ñu dalal waaye imam Cheikh moo fay chambre yu bari man sama bopp imam Cheikh moom amutoon chambre fekk li jiitu loolu sax moom Ahmed Cissé oo na ma nag damaa seetaan si benn waxtaan wala xaw ma dañ maa wax na ma da nga am loo xam ci histoire yu imam bu bari imam Cheikh bi mu ñëwee Kaymoor da nga fa def discours boo xam ne dafa jéggi dayo ma ne ko loolu dëgg la mu ne ma damaa bëggoon nag nga waxal ma ko su ko defee ma bind ko ngir ma man ko wax ma tontu ko ne ko nag xam-xam du ma ko uti sonn ci ba bëgg a dee di la ko jox par téléphone ngir nga koy wax fekk boobu maak imam Cheikh ñoo war a ànd bi ñu yeggee ci conférence bi ci benn salle bu mag lañ ko doon defee bi ñu nekkee ci biir salle bi masalan bi ñu nekkee ci biir salle bi gis naa ne imam Cheikh bëgg na man ma yëkkati kàddu ba Cheikh Abdoulaye doomam joxe ndigal ne naa wax yaakaar naa su ma jumul gor ko jàllo ak ña fa nekkoon ñu bari sàkku sama kàddu waaye ma gis ne moom Ahmed Cissé da doon bañ kàddu boobu ma wax ko parce que xam na ne maa ko gën a xam imam Cheikh non seulement te imam foofu mu nekkoon présentation bi ñu ko waroon def dëgg-dëgg man gëmoon naa ne bokkoon naa ci ñi ko gën a xam foofa di leen nag am na ñeneen ñi ko xam ndax imam seede na ne man xam naa ci moom lu wér te li ma nekk li ci moom yépp xarfan bi arfin amul dara lu ma ci sos waxuma ci dara it parce que imam dafa nekk sama sëriñ moo tax ma koy wax léegi mu bañ ne du ma wax ci biir ñàkk a jokkalante kàddu boobu ci la imam Cheikh joxe ndigal ne naa wax bi ma jëlee parole ba commencé wax ci digg mbooloo mi Ahmed Cissé dafa coupé rajo yi dafa wàññi rajo yi ba mu am doole mu jigi mu coupé ko mu mel ni courant moo coupé ba li may wax kenn déggut ko loolu defe naa pour sabotage la waaye nag moom dafa am benn mbir mu def moo xam ne dëgg-dëgg man ñaawlu naa ko di rek sama bokk la parce que ñoo bokk ànd la buri maag moom man waa Kaymoor laa Aada Yaasin mooy suma maam te Aada Yaasin boo ko dàqee dafay dem ci Sénéba Busa dafay dem ci Njare Siñaan
dafay dem ci àndala buri man ak imam Cheikh ay mbokk lañ kon moom ñoo bokk même famille bi waaye nag dama ko gis mu wax ne moom del teg simmi na grand bu ba mi delloo ko masalan muqaddam gi bu ko kenn waxati ne muqaddam la moom delloo na muqaddamam bi ñaareel bi ci tegee mooy mu wane ne moom gëmatul bàyyi kenn gëmatul maamu kenn moom baayam ak maamam la gëm effectivement loolu am na ci droit waaye su fekkee ne ñenn ñi dañ ciy def polémique di wax ne Ahmed Cissé taalibe Baye la woon waaye mujj na Baye Niass man dama leen naan déedéet Ahmed Cissé ci boppam balil insaanu ala nafsi basira moom moo gën a xam ne mos na nekk taalibe Baye parce que liñ ko def nañ ko ñu bari ci seen kër sëriñ te taxul ñu bàyyi nit saaga nañ ko kër sëriñam dóor nañ ko kër sëriñam génne nañ ko kër sëriñam te taxul mu bàyyi Baye Niass ba ni muy génn àdduna mosul bàyyi kër Alaaji Abdoulaye Niass mosul bàyyi kër Maam Khalifa Niass mosul wax ci moom lu ñaaw mosul koo wax ci njabootam te ku ne xam ne ne moo wax ci saari man ne axrajuni min makaani doona sanbin gayra anni hubbata fi jinaani ba mu jeex dóor nañ ma sànni nañ ma dégg nga tuur nañ sama deret def nañ lu nekk ci man waaye taxul teewul mu jéggal kon su fekkoon ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass la tarbiyu na tarbiyu bu wér am lijaasa bu wér maa ngi gën ci yonent yàlla Muhammad na du mos a génn ci faydu bi nekk ndax Baye Niass kenn du ko xam di ko bàyyi lu ci leneen soo xëyee ne bàyyi naa Baye Niass te moom laa àndatoon mbooloo mi adduna bi yëpp war nañoo xam ne mosulaa ànd ak Baye Niass Baye kay yow da ngay jógee ko feneen ñëw nekk taalibe Baye waaye jógee ci taalibe Baye ñëw fekk mënut a nekk gis nañ fi borom sikkiñ bu guddi bi c'est Omar Sall mu doon wax ne moom nekkoon na ci tariqa tijaan yi ba jaaroon na ci wàllu tarbiya waaye daf ko mujj bàyyi parce que xam ne du dëgg léegi bi mu waxee loolu ci même kàddum ci la feeñal ne moom mosta nekk taalibe Cheikh Tidiane parce que jawaatu commencé mokkul ko bi mu koy jàng mokkul ko taalibe Cheikh Tidiane boo xam ne mokkul la jawaatu commencé boobu du taalibe Cheikh Tidiane ñaareel bi bu muy wax mbiru tarbiya bi daf ne dañ koo wan benn jinne dañ koo nangam moo lay xamal ne kon tarbiya parce que ci biir tarbiya askar yi yëpp askar la yoo xam ne da nga koy fekk ci téere alquran al karim da nga koy fekk ci kutubu sunna yi kon du ci dara loo xam ne luñ fente la luy war a dof loolu nit wala di wan nit ay jinne waaye moom Ahmed Cissé mii bi mu génnee ci sànni muqaddamam gi gis nañ ko mu am taxawaay boo xam ne ñun am nañ xam ñi xam ñëpp xam nañ ne mosta nekk taalibi Cheikh Ibrahima parce que bu fekkee ne dafa am ñu ko dóor Medina te ñooñu am tur daanaka Abdou Salam moo def loolu Abdou Salam moomu xam ne waajuram Ibrahima Niass moom xam ne Ibrahima Niass moom Alaaji Mouhamed Seynabou Niass moom moo ko jur donc su fekkee ne dafa am meram ne am ci ñi ko dóor ak ñi ko dóor waaye su mer ma jàllee nag ba yegg ci sëtu baay yépp mu dégg nga jël leen def leen ci benn kaas wala ne jubuñ dañuy def nangam ak jigéen dañuy def nangam ak nangam même bu fekkoon xamal na leen lu bon moom war naa suttaraal ñooñu waxuma laa bi mu leen xamalutee dara lu bon parce que doomu aadama kat man sama bopp laa koy njëkkee lépp lu ma xamal nit ci lu bon su ma ko waxee amaana nit xamal na ma lu bon lu ko ëpp te waxu imaam Shaafi da doon wax ne lisaanuka laa taskuru bi awraati imri'in fa kulluka awraatun wa linnaasi dégg nga alsunu waaye ñu ko in abdallaka ma ayibun fa qul lahu yaa ayib wa linnaasi ayib sa làmmiñ bii bu ci tudd ayibu jàmbur yi ndax sa lépp ayib la te nit ñi am nañ ay bët am nañ ay làmmiñ sa bët bu la feeñalee ayib nee ko yow tamit am nga ay ayib te nit ñi am nañ ay bët mooy nit ki dafay màndu bañ a dugg ci vie privée jàmbur su fekkee ne dañ koo tooñ nag mu jàpp ne dafa war a fayu dégg nga dafa waroon a yem rek ci ña ko tooñ lañ ko def mu def ko waaye dafa mujj nag tooñ ñu ñun taalibe Baay yëpp Ahmed Cissé tooñ nga ñu ñun taalibe Baay yëpp tooñ nga ñu tooñ nga ñu mooy lan soo taxawee ne suñ muqaddam gi génn nga ci kon dafay mel ni ñun ci ay caaxaan lañ nekk dafay mel ni muqaddami Baay ci ay caaxaan lañ nekk te muqaddamu Baay suñ nekkee ci ay caaxaan loolu mooy wane ne kon wax nga ne yow Baay Ñas ci ay caaxaan la nekk looloo tax nga ne ci ba mu yàgg nga génnaat ci bi nga ci génnee yemuloo ci nga taxaw xarab ñu xeer yemuloo ci xarab ñu xeer nga taxaw ci télé yi di fecci di wax ay wax dëgg la fecc mi sa yëfu bopp la amaana man mii di wax sax maa ngi def lu gën a bon fecc moom waaye ala kulli haalin waru woon a laal mukk taalibi Cheikh Ibrahima seen pas-pas waxuma laa nag ngay jéem a attaqué Baye Mbaye MC ci benn kàddu boo xam ne wax na ko indi ay argument yu leer nañ ñu ne la kaay yow Ahmed Cissé yow yaa koy tontu yow mi nga xam ne seen taalibe woon démb tey bàyyi nga ko nga ne da ngay tontu Ahmed dégg nga Baye Mbaye MC pour wane ne li mu def li mu nekk lu dëgg pour wane ne tey li mu nekk daf ci bëgg xaalis dégg nga jàppee ko sa bopp parce que yow xam nañ ne ci business nga nekk donc nit boo nekkee ci business da ngay jàpp ne ñëpp ci business lañ nekk donc kon maa ngi lay bàyyiloo xel ne loolu dégg naa nga génn tuub waaye tuub gi dafa des parce que bi nga tuubee xëy na da ngaa ragal nit ku la dóor wala ragal nit ku la defaat lu bon lu nga ragal loolu moo tax nga ne maa ngi jéggalu parce que xam nga ne boo laalee Baye Mbaye MC laal nga xoole taalibe Baye Niass ndax Baye Mbaye MC Alhaaji Ibrahima Niass lañ koy xoolee ñun
donc kon soo ko laalee rek laa nga taalibe Baay Ñas yëpp rawatina nga laal ko ci loo xam ne wax ju mu wax la te indi ci ay preuve leer nañ ñi nga attaqué ko ci wane ne def ci bëgg xaalis wane ne lii muy def naa nga ma waru ci dugg attaqué ko ci dëgg-dëgg loolu soo ko defee laal nga taalibe Baay Ñas yëpp te dëgg-dëgg la nag mere nañ la waaw mere nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax mere nañ la waaye nag ala kulli haalin ak luñ la mere ñu ngi ñaan yàlla mu jéggal la dégg nga bu fekkee ne faydu Cheikh Ibrahima bii nga góorgóorluwaat ba nekk ci biir faydu bi ndax faydu bii kat faydu njëriñ rek la damaa gëm ne xamagu la woon lan mooy faydu waaye soo xamoon luy faydu doo def li nga def imam Cheikh nag gàcci ngaalaama ndax bi problème amee ñëw na njabootam génn nañ uuf la wane na ci njabootam nga bokk imam Cheikh nag dafa njaboot waaye leer na ma leer yàlla ne imam Cheikh tarbiwul la leer na ma leer yàlla ne sukkuloo ci roonam jëlee ci adab jëlee ci teggin bu mat leer na ma leer yàlla ne su fekkoon ne dégg nga jëlee nga ci dégg nga moom lu mat sëkk gëm naa ne su boobaa yow doo xëy mukk ne génn naa ci faydu bi banaa bàyyi képp ku ma jàppoon mooy kon bàyyi nga imam Cheikh bàyyi naa maami képp ku ma jàppoon bàyyi nga Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñun de tey lañ gën a gëm Baye Niass tey lañ gën a gëm imam Cheikh tey lañ gën a gëm faydu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu liñ ci góobee rek ñu gar kon su ko defee loolu benn point bu ndaw la bu ma doon indi bàyyi mu ne siyaasiya muy politique ak islam maa farraqa bayna diine wa siyaasiya wa rijaalu diin yumkinuhum an yakunu rijaalu siyaasiya mu ne ñi nga xam ne ñooy nitu diine yi mën nañoo nekk nitu siyaasiya loolu mën nañoo nekk politicien loolu dara nekku ci walakin waaye al muslim siyaasatuhu dégg nga fi rafil islam xawlan wa fi alal mu ne jullit nag moom politique am mooy luy yëkkati islam ci wax li yëkkati l'islam ci jëf dégg nga dégg nga de mu ne su ko defee kon nit ki bu nekkee ci l'islam di politique na fexe ba politique am bu mu nekk politique gu gaa yi bari dañuy def politique waaye ci seen biir politique bi dëgg-dëgg dañ ciy boole lu ci bokk waaw bi mu ne ko si son bi dafa leerul wala maa ngi gis yaa ngi may def signal di ma wax ne dégg nga lu xew damaa xam ndax son bi moo des a leer ci yow wala waaye su fekkee dafa des a leer rek nga signalé waat ma ko ci suuf wala ngeen signalé ma wala ban problème la daal pour ma xam dégg nga de su ko defee ñu bàyyi xel ne kon l'islam bañul ku def politique waaye li muy bañ mooy kuy def politique ba noppi di sauver l'islam politique u Sénégal nag lu ci bëri dafa xaw a salté trop loolu tax sax ñaare boo waxee nit mu ne la waxi politicien ngay wax parce que politique boo xam ne dañuy jàpp ne maanaam wax lu doo dëgg la diggaatee loo xam ne doo ko def wax loo xam ne doo ko def donc jël ay nit attaqué suufeel ñenn ñi képp ku nekk ci parti pouvoir yow mi nga xam ne yaa nekk ci dégg nga kii bi da nga koy attaqué da nga koy songu donc loolu dafay nekk mbir moo xam ne dafa doy waar kenn du nett nit lu baax xam nga tey président Abdoulaye Wade mu fi nekkoon yaakaar naa ne def na fi lu baax mu nit mën a wax waaye léegi lan moo tax ok su ko defee waaw ok su ko defee kon masalan nga war nañoo mën a nett li lu baaxam tey Macky Sall bi nekk fi liggéey na fi liggéey yu bari yoo xam ne ay nit war nañoo mën a apprécier liggéeyam su amee ay faay yu mu def ñu doog a wax faay waaye toujours dañuy gastu lépp lu baax lu mu def ñu ne Macky Sall def fi dara na fi jógee di ko sànni xeer di ko xarab keneen ku fi toog tamit loolu rek lañ lay wax donc loolu nag dafay war ne politique bu Sénégal baaxul damay faral di nekk li ma ne li tax réew mi daanaka li ñu war a def mënuñ koo def mooy mag ñi liñ gëmoon newuñ ci xam nga tey li war a nekk mooy su fekkee nga xam ne tey ñi fi nekk ci parti pouvoir bi ñoom opposition bi wala boog opposition bi sax lay tudd ñoom ñëpp defal réew mi moo leen tax a ñor kenn ku nekk am nga xam-xam joxe nga sa discours bi rafet na ñu xam ne mën ngaa yor réew mi ñëpp daal di la bàyyi xel waaw lu tee 5 personnes yi nga xam ne kenn ku nekk nga bëgg a samp sa candidat di saaga sa morom di ko sànni xeer ñoom ñëpp ñu bokk doole jiital kenn comme que réew mi moo leen ñor su ko defee ñoom ñëpp ñu boole seen xam-xam yi liggéey réew mi jëm kanam waaye bu dul loolu réew mi du jëm kanam mukk kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax su ko defee nag bàyyi mu ne waman aana fi siyasatihi tabayinu diin li maalin aw jaayin fa ka annama baaxa aqiruhu bi dunia képp koo xam ne nag ci sa politique yow masalan ci sa politique
bàyyi mu ne képp koo xam ne ci politique am dafa suufeel diina dafa dégg nga maanaam di wax lu bon ci diina wala di ko suufeel ci ay jëf mu ne dafa mel ni koo xam ne dafa jaay adunaam dégg nga dafa jaay àllaaxiram jënde ko aduna te loolu yàlla nañu ci yàlla musal moo ne nag allah ibadallah yéen jaamu yàlla yi ragal leen yàlla ittaqullah moo ne naqulil haqq walaw kaana murran waxal dëgg doon si dafay weex ci yow waxal dëgg rek dëgg ji lu métti métti na nga wax dëgg parce que yàlla dëgg rek la bëgg am na beneen riwaaya bi nga xam ne qulil haqq walaw ala nafsi waxal dëgg rek yow hada ma baraati l abdi min kulli xawlin wa quwatin wa taslimin li muraadihi fi kulli masalin wa rida bil qadaay bàyyi nag mu ne jaam bi amul benn kattan jaam bi amul benn doole amul benn pexe lu dul ne pexeem ak lépp mu ngi ci yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne wa man siyaasatul muwaafiqa ma arbaabi dawla min muluki wa umara wa ru'asa lil xukumat fi kulli ma la yamussu karamat al islam fa innahu la taata lil maxluqi fi maasiyati xaaliq mu ne nit ki mun naa ànd ak politiciens yi loolu amul problème feeg ñoom politiciens yi nekkuñ wala buuri àdduna yi mun nga nekk ak ñoom feeg wala attekat yi mun nga nekk ak ñoom feeg defuñ loo xam ne dafa laal tiraanga l'islam nag ku ko bëgg a xotti ñun ñëpp dañuy retourner dal ci sa kaw wala ab sëriñ nga sax wala doomi sëriñ nga boobu ngay xotti l'islam dañuy dal ci sa kaw waaye ab politicien nga ak loo mën a def rek loolu concerné wut l'islam comme xotti wut l'islam say waxi bopp ak nangam kon l'islam dégg nga nit ki mën na cee nekk ak yow waaye nag laa taata lil maxluq fi maasiyati xaaliq kantaa nag ànd ak nit ki ci sànjam yàlla bàyyi mu ne loolu moom kenn du ko def waaw loolu moom kenn du ko def ànd ak nit ki ci sànjam yàlla kenn du ko def xadis la boo xam ne rawaahu ahmad fi musnadi imaam ahmad génne na ko ci musnad mu ne nag wal mudaaraatu dégg nga sadaqa wal mudaaxana xaraam nit ki mën naa def mudaaraana maanaam tey xam nga dëgg-dëgg su fekkee ne yaa ngi nekk ak ay niti politiciens nga def ak ñoom mudaaraa bañ a xeex ak ñoom di xuloo ak ñoom dinaa nga amul njëriñ yow sëriñ daara nga sa yoon nekkul ci yenn yi ñuy def waaye nag na nga def mudaaraa ak ñoom loolu kat bi doon wa daare ma dumta fi daareem wa ardi ma dumta fi ardi waaw wa ardi ma dumta fi ardi na ngay def mudaaraa nag ñoom feeg yaa ngi ci seen kër yi na ngay dégg nga na nga gërëm yenn yi feeg yaa ngi ànd ak ñoom dégg nga mudaahana nag dafa xaraam mooy ànd ci ay caaxaan dégg nga fal mudaara hiya baslu ma fi l wusi li salaamati diin bu ñu waxee al mudaara nag bàyyi mu ne mooy ñu def loo xam ne xéwén ak diinaa ngi ci mun nañoo ànd ak niti nguur yi ci luy xéwénal diina mudaahana nag mooy tarku muraadu shar'i li salaamati dunia maanaam ngir adduna rek tax nga bàyyi lu dundal adduna li li xewoon jamono yi rek nañ tëj jàkk yi ñëpp d'accord ci tëj jàkk yi emuñ ci bàyyi gàmm yi bàyyi lépp d'accord naa sax ci wàññi gàmm yeeg li mel noonu waaye néegi yàlla yi ñu bañoon ko tëj waaye ñu fexe ba nax ñu ci système boobu ba tëj néegi yàlla yépp te booba fekk na ministère yaa ngi daje fekk na seen congrès yaa ngi am fekk na marché yaa ngi dox fekk na lépp loo xam ne wàllu jumtukaay la te ñoom mu concerné rek ñoom ñu ngi ci kon duñ fàtte toujours ñun buñ waruñoo fàtte kon ne loolu mu daaxana la loolu moo tax Baye Niass radiyallahu anhu bañoon ne dégg nga moom dana julli juma te ci biir loolu sax dégg naa waa jooju ñu doon wax muy Ahmed Cissé moomu mu ne xisa boobu amut waaye loolu mooy li ma wax dafa firndeel ne moom des naa nekkutoon taalibe Baye parce que bu nekkoon taalibe Baye loolu du ci weerante ndax loolu suñu Baye Cheikh Ndaw mi nga xam ne moo jur Mamar Ndaw Osko Sène yal na yàlla barkeel ko ci liggéeyam moom taxaw na seede loolu te nee na gàddu woon na fetalam ne ku jege Baye mu ray la parce que loolu amoon na ñëpp xam nañ si dara donc ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu histoire Médina wàllu histoire l'islam ci Sénégal xam nañ ci dara donc mos naa ci def benn waxtaan ci jamono yàgg ci benn gëstu bu ma doon def ci l'islam kañ la dugg Sénégal ñan ñoo ko dugal Sénégal këru diine bu nekk naka la fa sid l'islam duggee naka lu tax tey maanaam mu nekk cosaani diine yi tey ñu ne këru diine yi ñu ne Tiwaawan ne Daaru Salaam ne dégg nga Medina Baye ne Touba lu waral loolu yooyu defoon naa ci ay bars donc ba nettali nit nguur yi fi doon nekk ba ci Senghor ci jamono boobu li xewoon ak buuri tubaab yi fi duggoon doon xeex l'islam benn noppi doon ko jaarale ci ñooñu donc yaakaar naa ne kon ku am gëstu ci loolu xam ko di nga xam ne loolu amoon na waaye ñoom ñoo xamut dégg mu ñëw nag ci tëj bi ne wa fil xitaam atadarrahu ila allah
maa ngi suufelu maa ngi wàcce sama bopp ngir yàlla wasaluhu bil lisaani iftiqaar maa ngi koy laaj ci làmmiñ woo xam ne soxla naa ko dégg nga lan lay laaj yàlla an yudrika ummata sayyidina muhammad yow yàlla na nga dabaatal xeetu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa yansura millata muhammadiya yàlla na nga dimbale diinaa yonentu yàlla muhammad wa yuwafiqu jamia dégg nga li maa yuhibbu wa yarda nga dëppale ñëpp ci li nga bëgg ak li nga gërëm dégg nga wa yudaawi minnahu dégg nga qulubana al marda yow yàlla dégg nga na nga saafara dégg nga ci sa xéewal yi nga saafara suñu feebare xol yëpp waaye man tamit foofu laay dafee tadarrux di wax ne maa ngi suufeel suma bopp maa ngi jéggalu ñëpp lépp loo xam ne njuumte la ci sumay kaddu maa ngi koy jéggalu jubluwuma ko ci li ma ci bëgg rek mooy leeral waxu Cheikh Ibrahima lu ci xam ne dama ko cee njàmbaas te du waxu Baye Niass su fekkee dëpp wut ak waxu Baye Niass maa ngi koy jéggalu ndax jubluwuma ko ci woon waaye maa ngi ñaan yàlla ci làmmeñ boo xam ne ma ne lisaanu iftiqaar la weeru koor wi ñu nekk yàlla bu mu nekk suñu mujj koor yàlla nañ bokk ca mbooloom déwén ma ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla dimbale faydu Cheikh Ibrahima yal na yàlla dimbale muqaddami Baye ak fu mu mënta nekk yal na yàlla dimbale taayla bi Baye ñi nga xam ne dañ leen tëj ci ay kaaf di leen nax yal na yàlla ubbi seen bët bañ xool ba mën a dem toppi Baye waaye tamit umma islami bi yëpp tariqa tijaan bi rawatina umma islami bi yëpp yal na yàlla jàmmal leen Sénégal yal na fi yàlla def jàmm ak tawféex maa ngi ñaanal sama dëkk Kaymoor yal na fi yàlla def jàmm def fa tawféex maa ngi ñaanal sama waajur sama sëriñ sama xarit Cheikh Mahamad Lamine Jim Ndiaye yal na yàlla yokku leeram ci barke yonent bi maa ngi ñaanal sama waajur Cheikh Abdoulaye Ndiaye mi ma jur yal na yàlla yokku leeram maa ngi ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci laaj bi di wax ne dañuy taxaw fii tey incha allah bu ñu yàlla mayee fekkee ci dimanche bi ñëw danañ ànd ak yéen ci passe 14 ci Sahadatul Anam lépp lu ci dëng ngeen xam ne ci man la lu ci jub ngeen xam ne ci yàlla la namuma ci woon dara lu jubal su dëngee ngeen xam ne jaam bu ñàkk xam-xam la su jubee ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ñu doon orienté bañ jàngale mbiram yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp seen mbokk la woon Habib Ndiaye Al Kaymoori maa ngi nuyu tamit bàyyi point bu baax a baax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh